aja premier demi-finale diggante Magu Ndoye bu Massis Lo ak Yalla ko Baldé bu Mbulum waaw waaw aja diggante Yalla ko Baldé Magu Ndoye bu Massis Lo aja combat Yalla ko Baldé Lebu Ndoye bu Massis Lo deuxième round Yalla ko Baldé Lebu Ndoye Yalla ko Baldé daan na ko Yalla ko Baldé bu Mbulum daan na ko Yalla ko Baldé bu Mbulum Mama Baldé bu Ndoye de ndeysaan Yalla ko Baldé en finale Yalla ko Baldé bu Mbulum en finale waaw waaw Yalla ko Baldé
ale ka ko yala ko ale amma balle ko ale ka je tore ale yerke ada